أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow muy teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte dangay wax sallallahu ala muhammad. bu dee ñi nga xam ne it ñoo ngi teewlu waxtaan yi ay laaj di leen dikkal yoo xam ne bëgg nañ ca ay leeral, mën nañoo woote wala ñu yónnee message ci numéro bi affiché ci vidéo bi. kon dañuy jàll ak yéen ci lim yi nga xam ne day yàq koor di waral fay bis bi ak kafaara. ba ca njëkk mooy nga yëkkati sa yéene ci bëccëg gi, maanaam nga wooroon ba mu neex la nga wax ci sam xel ne yàq naa sama yéene, wóoratuma. wala nga yéene bañ a woor suba ba fajar gi fenq, kon fay bis bi ak kafaara dalay war. ba ca tege di yàqu koor ay waral fay bis bi ak kafaara mooy sëy te tey ko, moo xam màndi moom génn na wala génnut, ak doonte bopp sàkkaraam képp la tàbbal ci payum doomu aadama ju àttan sëy, moo xam ca kanam la ko tàbbal mooy fi muy tuure ndox, wala ca gannaaw la ko tàbbal mooy fi muy demee kabine, moo xam ci moroomu góoram la ko def wala ci jigéen, wala mu tàbbal bopp sàkkaraam ci bàyyi ma. kon yooyu yépp ku ko def ci bëccëgu weeru koor te tey ko, fay bis bi dalay war kafaara. bu dee ku ñu forcé la nag, maanaam nit ki su fekkoonte ne dafa forcé soxnaam ci sëy ak moom, kafaara ak soxna si day war moom mi ko forcé moom. su ko defee nag moom mi ñu forcé mooy soxna si, fay bis bi rekk moo koy war. kon waa ji forcé soxnaam ñaari kafaara lay def, kafaara ak boppam ak kafaara ak soxna si. moom mi forcé soxna si nag mën naa tànn bu ko neex ci xeeti kafaara yi, waaye kafaara gi muy defal ki mu forcé nag ci joxe ñam rekk la koy sañ a defee. ba ca tege mooy génne maniyu, moo xam dafa riisoog soxnaam ba mu génn, wala da koo sabablu ba mu génn, wala mu sax di xalaat jigéen wala di xool jigéen ba maniyum génn. maanaam mi ngi xalaat jigéen wala mi ngi xool jigéen, mu continuer ci ab diir ba maniyum génn. kon yooyu yépp day yàq koor di waral fay bis bi ak kafaara. ba ca tege mooy lekk wala naan te tey ko, ak lekk ga wala naan nga lu ñu mën a doon te daa néew. bu dee liquide la, bu xasee ba àgg ci boli gi mooy loos wi, bu ko teyee rek day waral fay bis bi ak kafaara. bu dee leneen lu dul liquide la nag, moo xam aw ñam la wala aw xeer wala yu mën a doon, balaa mën a yàq koor day romb loos wi dem ba ca mbàq ga. bu ko defee ci tayef nag day yàq koor di waral fay bis bi ak kafaara moom it. waaye lekk gi wala naan gi su fekkee dafa am ci fàtte wala tey ko, kon fay bis bi rek moo cay war. xam naa danañ ko leeral bu ñuy lim yi nga xam ne mooy waral fay bis bi rek. ba ca tege di yàq koor ay waral fay bis bi ak kafaara mooy wàccu cig tayeef boole kook wan na ca dara. cig tayeef la ko wan wala da ko not ba mënu ca dara, maanaam wàcc na te tey ko, waaye bi muy jàllaat ci biiram mënu ca dara. kon tey gi mu tey wàcc bi ci lañ koy yaree ba fay bis bi ak kafaara di ko war. ba ca tege di yàq koor tey waral fay bis bi ak kafaara mooy soccu bu am cafka, lu mel ne ngay soccoo bant bu bàyyi ko ci koko,
ak yu ni mel nga xam ne day am cafka boole kook nag wan na lor ya te tey ko kon nit ki bu ko teyee wan la cay bàyyi ko day waral fay bis bi ak kafaara waaye su ko fàtte woon nag nga xam ne amoon na yéene yàbbi ko waaye da ko fàtte am lu ci jàll kon fay bis ba rek moo cay war ba ca tege di yàqu koor tey waral fay bis bi ak kafaara mooy ta'wil bu sori mooy maanaam lu mel ne ki gis weeru ramadan ñëw di ko seedeel xaakim bi nga xam ne moo yilif dëkk bi xaakim bi nanguwut ak seedeem ngir lan waa ji dafa maanduwut wala muy ku maandu waaye xaakim bi amul keneen ku ko ñaareel ndax ab sart la ci woor weeru koor ñaari nit yu maandu gis weer wi waa ji nag xëy bañ a woor jàpp ne koor waru ko ci gis gim ko gis moom dong kon fay bis ba ak kafaara day war ci moom kon dañuy yem ak yéen foofu ba ëllëg ñu àggale di sàkku it ci kiy teewlu waxtaan wi mu julli ci ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam doonte day wax sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu